ba tey ñu ngi ci suratu naasiaati ci aaye ñeen fukkeel bi ak benn yàlla nee na yasalunaka yéeféeri màkka yi ñu ngi lay laaj yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ani saati ci bés penc ñi ngi naan la ayyaana mursaaha waaye bu yàgg nga koo wax de waaw sa bis bi kañ la bokk yaa ngi naan rek yàlla danañu rey dekkal ñu bis bi yàgg nañ koo dégg nañu dégg na kañ la kon laaj nañu yonent saa sallam bés bi kañ la yonent saa sallam da ciy bëgg a tontu waaye du ca mën a tontu ndax yàllaa ni fii ma anta min dikraha ana lan yow bis boobu lan nga ci mën a xam ba di ko tudd fii ma anta min dikraha waaw ana lan nga xam ci bés penc ba di ko tontu doo ko tontu de ni ko bàyyi ma ak ñoom ila rabbika muntahaha xam-xamu bis ba ci man la yam waaw ci maanaam ba xam-xamu bis penc ci man la commencé ci man la yam maa ko xam man kottu amul keneen ku ko xam waaw ila rabbika muntahaha maanaam jëm na ci sa borom yamukaayu xam loola xam bés penc bis ba yàlla nee na man rek maa ko xam yow nag am na loo ci man waaye du xam nga innama xamal ni innama anta mundiru man yaxshaaha xamal ni yow daal danga mën a jàjji danga mën a waar koo xamante ni ak waar dina ko dugg nga waar ko ba mu xam ni lii am na mu bàyyi xel bis booba pour bu ca àggee waaye lii daal danaa la ko ci xamal loo xam ne bu jotee nii lay mel na la wër ni bis bi bu agsee kannahum dafa mel ni ñoom ñi nga xam ne dañ ko doon weddi yow ma yarawnaha bis ba nga xamante ni gis nañu ni taxaw nañ ni jàkk xam ni ñu nga ca bis ba mu wër leen ni dara doxul seen diggante ak ñàkk a dem ca bis ba tey bis baa ngi nii nee na bis bu ko yëfari màkka yi ak feneen fu dul màkka bu ñu nee jàkk bés penc xam ne nag mbir ma am na kannahum yow ma yarawnaha bu boobaa dafay mel ni ñoom la wax kannahum dafay mel ni ñoom lam yalbathu saxuñu woon ci seen biir bàmmeel yi wala sañu woon ci àdduna illa asiya lu dul as ngoon aw duhaha wala si yor dafa mel ni daal dañ naan àdduna as yor lañ fa def wala ñu ne àdduna as ngoon lañ fa def dadul yàgg dara ci ñoom ndax bés la boo xamante ni bés bu tiidul la bés bu yàgg la bés bu kenn ku nekk dul tal sa morom la te dana ko wax ci saar wi ci kanam mbokk yi dafa mel ni saar wi foofu lay jeexe mu nekk ñeen fukkeelu aaya ak juróom benn suratul naasiaati yam foofu bu ko defee ñu jaaraat ci comme niñ ko miin a defee rek insha allah borom bi nee na a antum ci suratul naasiaati ñaar fukkeelu aaya ak juróom benn yàlla nee na a antum ndax yéen nit asaddu xalxan yéen a gën a tar bind maanaam yéen la gën a jafee bind ami sama wala boog asamaan waaye lu mën a xew moom asamaan